xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb kii di Ousmane Sonko en tant que président de parti bii di Pastef ci lancement bu conseil national bu parti boobee mu daan amal démb bokk na ci kàddu yu mu yëkkati woon te moom mooy que ne bis bu nekk tut premier ministre ci réew mii di Sénégal day dellu assemblée nationale daal di jël mandat wu député bi mu daal di amee ci réewu Sénégal. ginnaaw premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee nag kii di Doudou Wade yëkkati nay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bis bu bàyyee fonction wu premier ministre am bi nga xam ne moom lay occupé actuellement ci réewu Sénégal kon du mënati dellu biir assemblée nationale ndax ca biir assemblée nationale ginnaaw ba mu fa démissionné dem di occupé poste premier ministre am bi ci saa si la ñàkkoon mandat wu député am ci réewu Sénégal. ginnaaw ba Doudou Wade yëkkatee kàddu yooyu nag kii di Amadou Ba bu Pastef daal dina ko ciy tontu kii di Amadou bu Pastef ne kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Doudou Wade daal di yëkkati bokkul ak li nga xam ne moom lañ daal di bind ci règlement intérieur bu daal di nekk ci biir assemblée nationale. ne lu leer ba am moom mooy que ne règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale dañ koo daal di bindaat te ne luñ bindaat mu daal di leer naññ moom mooy que ne akub député léegi bu daal di amee akub mandat te ginnaaw ba mu amee mandat boobee ba noppi ñu daal di koy jël daal di koy tabb ci beneen poste exécutif ci bi nga xam ne mënu koo daal di booleeg poste député am boobee ne ci règlement intérieur bi dañoo daal di wax que ne kookee day daal di démissionné ca biir assemblée nationale dem wéyal poste exécutif buñ ko daal di tabb ci réewu Sénégal. waaye ne kookee bu ñàkkee poste exécutif buñ ko daal di tabb ci saa si ci réew mii di Sénégal lay retrouver waat lay jëlaat poste député bu mu ñàkkoon ne li ni mel lañ bindaat ci règlement intérieur bu bees bu daal di nekk biir assemblée nationale ngir daal di andi ay leeral yu leer nañ jëmale ko ci incompatibilité wu mandat yoo xam ne akub mën na ko daal di exercer en même temps ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.